daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. asalaamaaleykum sama gars yi bienvenue daleen ak jàmm seen bi di Makane bi TV bu dee abonné go ñu ngi lay ñaan nga abonné te activé cloche bi waaye bu leen fàtte di aimé vidéo yi daleen ak jàmm. jabet bi mu ngi toj réew mi téeméer nit yoo jël yu ne yu feebar 70 yi buñ daggee seen i cër xamal ne feebar bii di jabet moo leen sonal lool docteur yi nee nañu wàññi suukar si tey def sport boobee ki nga xamante ni moo ko yoor mën nañ ne paa yi nga xamante ni ñoo fa nekkoon yoor fa ay ndombal tànk si biir ministre sport ba jox nañ ko tekki nañ seen ndomba tànk jox ko ay xale yu ndaw ndax xale nag mooy sport. coupure courant yi dafa mel ni dafa dellusiwaat kat de musiba naaru laay la lu ñu mel. musiba bii nag moom benn gënu koo mag ndax seenaa ñoom dañuy jël ku à la traité remplacer ko ku à la traité. 22 procureurs yoo xamante ni ñu ngi si biir réew mi demoon seeti ministre bi nga xamante ni mooy yor wàllum justice di ministre Aïssata Tall Sall ñu waxtaanee li nga xamante ni mooy wàllum yoon si biir réew mi wàllum yoon moomee nag nekk loo xamante ni lu ñu war a doxal la mu war a jaar yoon ci biir réew mi. politiciens yi Malick Gakou nee na moom amul koo gën a yelloo pour mu nekk président wu Sénégal ki nga xamante ni moo di Khalifa Sall nee na xam na xale yi lu tax ñuy jël gaal gi di dem te moom mu ngi ak saafara si. ki nga xamante ni moo di Pape Djibril Fall wax na lan moo tax mu bëgg a nekk président bu Sénégal Anta Babacar Ngom moom mu ngay battre campagne am jërë ngeen def ñu yendu yàmm